kiếp sẽ đạt à bà cô mày em ăn và sư cô yêu là mẹ đã à bà sao mà giang bị nó mà coi đẹp ăn sao mà ăn sao mà bị mày prepare sư cô yêu cô ngã giang cô bây giờ sư cô phi sa sư cô yêu ngã am sas à sư cô mình mi có sư papa mình giang gul sư yai bé cô muốn thuốc phê mình giang gul sư gor bồ bồ cô yêu cô phô sa à mình giang gul à sư cô hali nek sư cô bị như thế cô yêu ngã thuốc phi sư cô ngã am cô sa eh juan sa mà wak cô à giang gul sa à bay ngã achi sư papa lep lung wak dina ko def dana comme que jaayante lay def man tam dina jaayante ak mom leg mom comme que man damay jël sama bop diko jox keneen ko xamne xawmako bugumako ma jox la ko yaw e mi tok lo ci xam rek la def ginaaw suñu waxtaan bi kérok jëlon na sama propre initiative dem séti sa papa nga bal ma nak njay non su amina mi okrim dal dum dama nan haji mara du sa affaire dal ngandira non dal ah jono njafu da kam non way nak sa papa am ko pundokal ci yow te munu ma xecio ak mom ba tax na li ci dess kay moy ñu reposer le débat pour le maintien des filles à l'école. Qui dérange, hein? Quoi, yo? Ça te fait foutre? Arranger le tac marié, le piole bouc molle comme ni d'un temps. Et vous me fantôme, hein? Quoi, yo? Jaar yow man luma def lu dul dina remercier parce que bien vrai que ay xalé ngeen mais xel bi nga am ba indi ko fi bon lool rek jar na saluer parce que ñun suñu structure bi ñu nekk ni nekk wuñ fi dara tek wuñ fi lu dul di saytu jigeen ñi nga xam ni dañu am problème seen gis ci yeen xalé yu melni yow nga xam ni ngeen nekk ci njang bi ba pare di subir ay mariage forcé waaw aminata xol na la xol na situation normal na mais aussi ma ngi lay annoncer wal une très bonne nouvelle pour une femme mariée manam da nga nek jigéen wérul tum résultat bi dafa mujj positif sida sida résultat bi amina xam nga lu ñuy def on va se lever tout de suite bi dem ñu la jënt ko gis nga li mom amina dafa metti ba man mënatuma ko sax supporter en tant que femme xam nga lu ñuy def jogal leg ñu diko li mom duma ko baye bu sec non non ça ne peut pas se passer comme ça li mom dañ koy lijeenti jogal amina viens avec moi viens ma sœur nopi du jogal